ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonnen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñilee ngi bafungu ñilee ngi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñilee ngi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi wasalla abada ala lazi bihi lana huda bada seydina muhammadi wal ali wa sahbihi zawina wali wali asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi mu di sëñ Bamba yi tedd ñu ngi leen nuyu gën gu nuyoo bu baax te di leen siyaare jiital su nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou ñaan ko saa borom yàggal ko fi loolu te wéral ko mboolem naal yi nga xam naal na ko yéen a ko liggéeyal maam ju tedd ja sëñ Bamba saa borom doole ko kàttan ak man-man dooleel ko defal ko tawféex ba nu mu ko bëggee mu amee ko ni noonu lañ koy ñaanale Mame Cheikh Ibrahima Fall jëmm moom mi toog jotaay Cheikh Fall ñaan ko saa borom gën ko fee yàggal te wérul cëram mboolem ndigal yi jógee ko sëñ Bamba yëpp mën koo jëfe nu mu ko bëggee duñ ko digal ñu koy jëfe nu mu ko bëggee di ko ñaanal suñu yaakaar ji tey ëllëg nag Cheikh Fall Moudou Aminta maam Moudou Moussa Fall waaye ñaanal ko rakkam bi Cheikh Moudou Moussa Fall ak mboolem njaboot suñu Moudou Aminta gi yëpp ñu ngi koy ñaanal mboolem murid yi ak jullit yi ak ku leen yéen a jàmm ñi ngi dellusiwaat tey ci seen émission pas-pas di am ajuma bu jot bu 20h jotee fii ci seen YouTube Jazboul Mouride TV ngeen see ànd ak seen mbokku taalibe seenu donga Mame Mbaye Lo tey nag ñu am gan goo xamante ni gan gu mata dalal la muy Serigne Ngom Baye Serigne Ngom mi nga xamante ni day Baye Fall waaye tamit doon borom xam-xam lool di jàngalekatu alxuraanu karim waaye doon ku bëgg gëstu doon ko xamante ni lépp lu mu lay wax rek da koy teg fu leer tey moom la ñu dalal ngir bëgg a waxtaane nag loo xamante ni day waxi Cheikh Fall muy wax ndax kat dafa waxoon lu am solo mu ni bu ngeen doon yaaram lu mu waxte da ngeen koy bind tey nag loolu lañ bëgg a waxtaane muy ñett yi mu wax ne jébbalu doy na alxuraan jëfandikal doy na xam-xam waaye liggéey joxe sa ñàkk te yàlla tax doy na diine loolu lañ fas yéene waxtaane tey di si dalal ki nga xamante ni mooy Baye Serigne Ngom Baye Serigne ñu ngi lay nuyu bu baax ginnaaw ba ñu ñaanalee sëñ Mountakha mu yàgg fi lool comme ni nga ko waxee ak Serigne Cheikh Jëmb ak Serigne Abdou Latif Diène xalifa Mame Cheikh Issa Diène ak mboolem xalifa généraux yëpp ñu ngi leen nuyu di leen siyaar te di sant bu baax a baax ci dalal gi ngeen ñu dalal ngir ñu waxtaane lenn ci ay waxi Cheikh Fall. ñu ngi lay dalal bu baax tey kontaan bu baax si nuyoo bu am solo boobu tey nag dañoo bëgg a waxtaane loo xamante ni comme ni ñu ko waxee sànq rek mooy waxi Cheikh Fall jooju bii njëkk a jël nag mooy li mu wax ne jébbalu doy na alxuraan ndax Cheikh Ibra daa doon koo xam daa xam li xew ndax suñu borom dafa wax ni nga xamante ni moom suñu borom da koo digal ngir mu jébbalu kon loolu am solo la nga xam ni wax na ni sax wala tamutunna illaa wa antum muslimun bu leen faatu mukk te jébbalu leen loolu nag moo tax ñu bëgg a indi waxtaan woowu ngir Samba Diarra Mbaye la nga waxoon ne seet leen na ngeen di jébbaloo ne bii tàngu ñuy jébbaloo gis ñam wu neex te mosuloo ko xaw ma man luy njariñam daan ni fekk ju mel ni wuute mooy fekkee jamonoy ngir te sooy du def lu du xoolee du looy ni looy di rëccu tey màttuntuñam daan ni ñi sóobu raw ngeen seeni maas waaye ñi bañ na ñoo ñee seen maas daan ni gaal gaa ngi nekk juglee ñaani paas ku yeex ba tardé duñ ko xam kon ñàkk jébbalu moom wóorul kon wax jooju nag lañ bëgg nga ñëw si Baye Serigne muy waxu Cheikh Fall jooju nga xamante ni lu mat a bàyyi xel la lu mat a dégg ndax bu ñu muusoon ñun ñëpp moom la ñuy topp muy jébbalu doon waaw baatu jébbal de comme ni nga ko waxee alxuraan ko indi te it yonent yi nga xam ñoo fi jiitu woon it yàlla da leen koo digaloon ku ci mel ni Ibrahima wax nga ko sànq bam ne Azara baayam xërëm yi muy jaamu du ko jaamu ndax yàllay xërëm moom jëmut fenn ba mujj gi sax daraan daaneel seen xërëm yëg la caaju mujj gi nag ci la ni day wëri yàlla ba muy wëri yàlla nag yàlla war na ko biddéew suux mu xam ne lii du yàlla ndax yàlla moom du suux ndax kullu man alayha fan léppay jeex waaye jëmmi yàlla ji mooy des ba loolu amee it weer bi génn ba weer bi génnee it mu ni kon yàlla jaa ngi nii waaye bañ demee ba gisatul weer ci la gisee jant nag jàpp jant ba jant suux nag ci la waxee nag wax jooju aslamtu lillahi rabbil alamin jébbalu naa nag ci yàlla kon baati jébbalu Ibrahima moo ko njëkk a def ci yonant yi boo xoolaatee it ci àdduna
ñi nga xamante ne ñooy suufiyanke yi premier Mame Cheikh Ibrahima Fall moo fi njëkk a jébbalu xam nga waxi Sëñ Tuubaa daa mat a bàyyi xel amana ak aslama bokkul amana mooy gëm dani aadama gëy awalu man amana bihi moo njëkk a gëm waaye waxul awalu man aslama bihi moo tax baatu arab daa garaw aadama gay daa njëkk a gëm Sëñ Tuubaa waaye njëkkut a jébbalu gëm na Sëñ Tuubaa ànd koogee nit nekk fa ba fanweer maanaam ñeent fukki manqué benn waaye kee moo ñëw jébbalu ndax loolu dafa ñëw jébbalu dafa ñëw ñu wax ko ay charte mu d'accord charte yi mu exécuté ko kon kee njëkk a jébbalu ci yonent yi Ibrahima mais it moo ñëwaat donc Ibrahima mi it jébbalaat boppam yàlla yaa ngi déggaat li ci gën a doyaat waar it ba tey ci jébbal Ibrahima mële yàlla da ko ni wa taxasalla Ibrahima xalila dama laa jàpp ngay sama xarit moo tax yàlla daan naqaree li maanaam ay mbiram daan naqaree xam jàpp naa la sama xarit ba pare mu xool Ismaïl muy doom ji mu gën a bëgg mu ne ko rey ko xam nga loolu yàlla li mu ci jàngale daa bëgg boo nee bëgg nga ko rek moom yàlla da lay tese wan ni waroo bëgg leneen lu dul moom ndax sëñ Abdoulaye Mbacke daan wax naan nit ki lu mu bëgg mu moom ko da ngay bëgg yàlla yàlla moom la léegi nag ba loolu amee mu war a rey Ismaïl gis nga yàlla li mu def ba faday naa bi zibin azimin yàlla warte ko kuy gu rëy kuy boobu nag di ab bor nga xam nit ñi ak jinne yi buñ ko doon lekk ba yomal xiyam du jeex Ibrahima moomu dellu si waat di fay bor bi mooy Baye Fall yi xar yi ñu jël di ko yóbbulaat yàlla xar yooyu ñoom sëñ Cheikh jëmb di ñëw di jox sëñ Fallou Fall sëñ Amdi Khady sëñ Cheikh Fall Mbor di jël di yóbbul xalifa général des mourides xar yooyu nag la Ibrahima ñaat di fay comprendre nga léegi nag ba tey Ibrahima moomu xam nga tey jii Ibrahima mëne mooy bii dinaa la wax ab sew bu yaatu bu gàtt ñu door a ñu ñëw ci maanaam njëbbal dëgg nag ak xatan ak yàlla fu mu ko wax ci alxuraan ak ñan lañ war a jébbalu ndax sëriñ si bëri na waaye suñu jaa wax na ci masaalik julluxum fa xuuxu bëri na ci ñoom ay koppatalkat lañ loolu moo tax bàyyi xel la léegi boo xoolee Ibrahima yàlla dani wa tilka ujjatuna aatayna Ibrahima ala xawmi narfaw daraja inda rabbaka hakimun alim gis nga Ibrahima moom boo ko jëlee xalaa moo ca dëgg Ibrahima xalaa xawmi yi xalaa googu xayin lañ koy bindee laam yanara alif xayin 70 la laam 30 yanara 10 alif du 111 Fall jël ko fa 80 alif laam 30 du 111 dañuy Ibrahima Fall mooy layal xeet bi Ibrahima Fall mi doon dox te ñëwagul waaye jamonoy sant amagul mu ni Ibrahima ala xawmi yi moo tax mu daan wax naan doom lu dox mooy sol lu ñuul ak lu weex maay layal ñu ñuul ñi ak ñu weex ñi ba booba tribunal boo dem kay àtte noir blanc lay sol mooy Seera Fall comprendre nga léegi nag jébbalu yàllaa ko digle ba demee sot nisaa yi yàlla si naa mënu atiwullah wa atiw rasul wa ulul amri minkum fa in tanazaxtum fi shay farudduhu ila llahi wa rasul in kuntum tuminuuna billahi wa yawmil axir zalika xayr wa axsana tahwilan yow mi gëm yàlla naka topp yàlla ak yonante ak sëriñ si boo demee bay xëccoog sëriñ si da nga delloo ca yàlla ak yonante bi loolu xam nga mooy lan Seera Fall dafa njëkkoon mel ni kuy joxe boppam ci ay ñi njëkk waaye ñooñu bañ ko mënul sëriñ daa am fullëg maanaam taxaw xàcc dem wëri sëñ Tuubaa loolu mooy wa in tanazaxtum fii shay'in farudduhu ila llahi wa rasulu ca la delloo ca yàlla nag muy sëñ Tuubaa comprendre nga foofu léegi boobu benn la beneen bi it yàlla moo ni yonent yàlla Muhammad na nga dëggal sa borom bu ko bokkaaleeg dara yàlla kenn la seere na ko ak borom xam-xam yi léegi dëggal ma man yàlla te nga topp méthode Ibrahima boo bañ a bokk ci ñuy bokkaale kon njëbbal alxuraan wax na kon ci bari waaye dañ koy tënk ci loolu rek dañ ko tënk ci yooyu bu ko defee ba kii bi di ñëwaat insha allah maanaam li ma la bëggoon dugalaatal tuuti rek waaw mooy maanaam jébbalu doy na alxuraan maanaam loolu laa bëgg nga cof si tuuti rek jébbalu baat boobu jébbalu doy na alxuraan voilà xam nga jébbalu tax mu doy alxuraan saa soo jébbaloo ci nit rek lépp loo xam ne da nga ko doon ut ci yàlla tam manqué le moo la koy mottali alxuraan loolu lay jëriñ di alxuraan dara naan defal lii am lii léegi nag boo jébbalee sa bopp ab sëriñ bi moom daa matale lépp sëñ Tuubaa boo demee nee na yaral xafaaya bi ay nil xal bi zahiratan kama yusaid maa taataaki naa di sëñ Tuubaa nee na sëriñ dëgg booy jébbalu ci moom day gis sa biir ak sa biti lu la manqué ci yàlla lu lay xañ yàlla da la koy dindal jox la yàlla yaa ngi comprendre boo demaatee ci biir it mu waxaat ni kullun xabirun bi adwaay xulu ba man sëriñ bu ci ne day xool day xam sikki taalibe yi moo tax ndegam alxuraan day dindee sikk te alxuraan ni mu koy dindee du da nga fay jàng bañ koo jëfe ndax boo ko jàngee jëfee ko du def ci yow dara léegi nag sëriñ bi nag day def ci yow alxuraan moo tax Seera Fall ni jébbal doy na alxuraan muy wax ju gàtt mën a lëm lu bëree bëri ndax saa soo jébbal sëñ bi da lay digal li alxuraan di digle di la tere li alxuraan di tere yaxmuruuna bil ma'ruuf wa yanhawna anil munkar nga nekk ci loolu nag ku ci topp yaa ngi ci alxuraan yaa ngi ci dëgg alxuraan moo tax mu ne jébbalu doy na alxuraan
moo tax moom mu jébbalu wane nag nan la ñuy maanaam lañ la ñuy exécuté mbiri nag ngir mën a maanaam dem ca yàlla moom Cheikh Rafal moo tax muy jébbal doy na alxuraan. macha allah Baye Serigne Ngom ngeen jotaay bi nii rek la war a demee. di si tàmbali gi li ma leen waxoon. te wax ji day firndeel waxu sëñ Abdou Samad ji mu wax ne sëñ Bamba dafa wax ni. képp koo xam ne daa ñëw si yow jokk si yow. maanaam jébbalu si yow. koy digal li yàlla digle di ko tere. di ko digal li ma digle te muy li di yàlla digle. di ko tere li may tere. su boobaa lu mu la jox lekkal te xam ni maa la ko may. keneen ku def lu dul lool nag. man ak yow sequñu dara. kon loolu moom lu wér leen ne. kon maanaam sëriñ bi moom. taxawaayu alxuraan lay taxawee si taal bi waaw loolu moom kon loolu leer na si ñëpp. waaye li ni ñëwaat wax ko. muy ñaareel ji wax ji. dañuy jébbalu doy na alxuraan. waaye jëfe ndigal doy na xam-xam. nga xam ni loolu si la Cheikh Ibrahima Fall yàgg a nekk. xoolee sëñ Moussa Ka dafa wax ni mosulaa jëw ak ndigal ba ndaka nga jóg të nga ndugal daani nag ñaaw sa boor duñu leen mbugal garme yaa tax ñuy tax nga xam ni loolu dafa doon loo xamante lu am solo la moom la waykat bi na wax ni li war ab Baye Fall mooy jëfe ndigal bàyyi tere ku sax si lii duñ la mbugal loolu nag lañ bëgg nga ñëw ci muy li nga xamante ni mooy jëfe ndigal doy na xam-xam ndax dafa am solo jëfe ndigal doy na xam-xam loolu lañ bëgg nga ñëw si ndax boo xoolee àdduna bi ni mu demee fi mu ne Iblis li mu doon bëgg bari xam-xam yëpp wala di jaay affaire ne lii lañ ma sàkkeeg lii ñàkk jëfe ndigal moo ko yóbbee li mu ko yóbbee kon loolu lañ bëgg nga ñëw si Baye Serigne ndax xam nga lu tax jëfe ndigal am solo su jóot leen aadama malaaka yëpp def waaye Iblis ñàkk jëfe ndigal moo tax yàlla génn ko moo tax sëñ tuwaari al kibru xat ahlaka iblis al lahin al xirsu xat axrajal xaadamal makin ci maxaalixu niraat rëy bañ a jëfe ndigal moo tax iblis ñu alak ko waaye xër ci ñam moo tax ñu génn maam aadama ak awa àjjana jëfe ndigal nag yàllaa ko diglee alxuraan foo gis rek moo tax Cheikh Fall mës naa fekk mag ñi ñu toog mu ni leen noonu def ak téere yàlla bi ñu ne Fall ñu ngi ci góorgóorlu rek de mu ne waaye jàngaleen isaa sul sirati bañ koy jàng ba ci lii rawa ax maalo mu ni yéen a ko wax de doom moo ko wax nga waaw mu ni waxul ax waalohum de ax maaloom la wax lii rawa ax maalum yàlla bu ëllëgee seen jëfi lay niir jëf joo jëfoon muy lu baax wala lu bon lay niir fay la ca fa man yaxmal misqaala zarratin xayran yaraw wa man yaxmal misqaala zarratin sarran yaraw kon loo jëf lu toll ni atome pépp suuf ci lu jëf ci lu baax yàlla dala koy fay bu dee safaan kasaalika ku balance am diis ci ay jëf dem àjjana boo yefee mu dem safaan ba jëfe ndigal nag moom képp koo xamante ni sëñ Tuubaa dani amoo sëriñ bu mat sëriñ mu lay digal ngay jëfeen digal saytaane di sa sëriñ xëy su xasataa foofu mën a jublu àdduna tey jii boo xoolee ñenn ñi nga xam dañoo yàqule ba manifestation fi gisoon yooyu yëpp képp ku ko def rek seetlul amul sëriñ waaye bu dekkoon am na sëriñ dëgg day tekk ni sëriñam waaye ñàkk jëfe ndigal léeg-léeg sax am na ñuy fooy baatu ndigal moom bu ko nit ñi ñemee ñeneen ñu dul murit léegi la waaye bu njëkkoon moom gars yi mosuñ koo gëm waaye tey jii gëm nañ ko ndax sëñ Mountakha yi nii bu ne Macky Sall defal mu def Paate defal mu def yaa ngi comprendre murit yi bu ñu leen lee dee leen tey ñëpp dee kon ndigal kat am na solo kon ndigal day loo xamante ni ku ooye fa ko mën ku diis mënul ndigal léeg-léeg nga gis Baye Fall ñu woo ko ci ay tool mu yor ay liggéey tedd fii ci Dakar rek wala fu mu mën a doon daal ci àdduna ñu woo ko mu bàyyi ko fa ñëw te daa bokk ci sarti murid jëfe njëgal moo ci njëkk sifaatu saadixil muridi bi ixtisar arbaatum nasamtuwaa xaw wax tirar sidduxu fi mahabbati sayhi abat su mam tisaal amri xay su warat fil layli wan naxat aw xay aw xudur bu njëkk ci melaw murid mooy sopp gi ngay sopp sa sëriñ na nekk dëgg te nan la ñu xamee ne dëgg la mooy lu mu la digal nga teew nga tukki muy guddi bëccëg defal doo ci xalaat amul xalaat ndigal moom saa suñ ko tënkee rek ngay xalaat rek yow jëfeetoo ndigal yow moom génn nga taalibe waaw moo tax ndigal fi ko suñ borom wax dafa bari yonent yàlla Muhammad yàlla da koy jox ndigal muy jëfe yaal musammilu xum mi layli ilaa xali ni soo am xus minu xalilan yaal mu dasir xum fasir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahir daawul jëfe ndigal kon moom ab Baay Faal la daan exécuté malaaka day jëfe ndigal am na ci malaaka boobu taw la yor ñu naan ko Mikaayil saa su waree taw yàlla da ko jox ndigal mu taw am na koo xamante ni waxi la yor Jibril am na koo xam ne lii la yor am na koo xam ne lii kon ndigal moom boo ko fi naree jëlee rek àdduna yàqu il faut ñu am ñoom dañ leen rus buñ leen rusee ñii digal ñuy def ñi tere ñuy bàyyi kon ndigal moom mënta ñàkk ci diine kon bu ma la déggee maanaam loolu mooy xam-xam loolu xam-xam ndax sëñ Modou Aminta sax daa wax naa kuy jëfe ndigal doo juum te sëñ Cheikh Mbacke daa wax ne ndigal loo gis ngënee la sa topp dëgg la képp ku koy jëfe rek moom suñu borom dal siy fay kon buñ la déggee li nga bëgg a wax Baye Serigne kon dëgg xam-xam boo ko bëggee xam dëgg
mooy jëfe ndigal jëfeel ndigal dëgg ndax te alxuraan am na lu mu wax lu mot a bàyyi xel atamrun naasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatlul kitaaba afalaa taqiluuna nan maanaam atamrun naasa bil birri nan ngeen di digalee yéen waaraatekat yi lu baax nit ñi ñu koy def wa tansawna anfusakum da ngeen fàtte seen bopp jëfewu leen digal wa antum te yéen tatlul kitaab jàngeen téere yàlla bi afalaa taqiluuna ndax xelu ngeen déedéet nga dem ci sëñ Tuubaa xam nga lu mu wax inna allazina lam yaxsa rabbal alamin laysa bi alamin wala af na funun ci masaalikul jinaan boo jeexalee téere yëpp yow suñ ngom te jëfewoo ko mbaam mi sawi téere nga science sans conscience ne crime de l'homme kon xam-xam dëgg mooy jëfe mooy li Baye Fall ne boo toogee ak sëñ Fallu mu sëñ Mourou Aminta Fall doo fa dégg ab aay alxuraan waaye ay aay lay jëfe xam-xam bëgg dëgg leer la goo xam da nga koy jëfe Baye Fall lii ñuy jëf mooy xam-xam ndax maam lamp daaru bayre mu sëñ am di xari Fall moo ma nettal daaru bayre ni ma ngëm kañ la ko yàlla di d'accord ni dëgg la ci nit ki mooy amilu saalihaat foo dégg ñu ni lillazina amanu wa amilu saalihaat amilu saalihaat boo ko jëfee ñu ne wax yàlla daan wax na dëgg de waaw kii gëm na voilà noonu la kon maanaam li Cheikh Ibrahima Fall waxoon ndeysaan ne li ñu fi indi maag sëñ Bamba mooy génnee naafiq si diine ndax naafiq dana julli dana woor dana def luñ ko su borom sant waaye loolee si boppam muy ndigal te wax na ni sax ne nu ngeen di musloo saytaane ñu ne ko xanaa wax a'uuzu billahi mina saytaane rajim mu ni du noonu ndax loolu taxut ngeen mucc saytaane ñu ne ko nu ñuy defaal mu ni da ngeen fekk comme tuxoo dëkk moom tuxee ngeen sañ fa ñu ne ko fan la tuxoo mu ni dëkkum ndigal la saytaane tuxoo kon firnde na li nga xamante ni moom nga wax kon loolu moom leer na nañ ne ku am xam-xam dëgg mooy ki nga xamante ni day jëfi ndigal ku ko ñàkk nag mooy ki nga xamante ni jëfewul ndigal waaw loolu képp la kon ñu ñëw si li nga xamante ni nag mooy ñetteel bi xam naa bu ma sañoon sax day gën a yaatu waaw waaye dañ ko bëgg a tënk na waaw ba beneen yoon day gën a yaatu incha allah maanaam beneen bi mooy liggéey nag am sa alal mu leew la doom nga joxe ko te yàlla tax Cheikh Fall nee na loolu doy na diine ndax ba muy wax ne bañ naan ko diine ju amul julleeg woor xamuñu diine joon dañu doom bu ngeen xeebee sama diine man diine xeeb ndax lu ma am jox diine lu ma xam wax diine lu ma jur jébbal diine Cheikh Fall foofu la nekkoon nga xam ni sëñ Moussa Ka dani jox nga addiyee giléem yu sëfi nguur du sëfi koom soo daal sa yaa joxe sa doom fàttaliku Fall am na texe xam nga koo xamante ni dem nga ba joxe sa doom sax addiya nga xam ni kon kooku moom ci lu mu ne te Cheikh Fall waxoon ne li leen yàlla jox bu ngeen ko joxul sëñ Bamba ba mu xewi ëllëg ku ngeen ko joxul du ko bëgg wallaahi ndeysaan kon fi mu ne sëñ Bamba rek ngay jox loo xamante ni bu ko xasee ba téye dootul xewi kon si loolu lañ bëgg a ñëw maanaam ñàkk ba mu leew la doom nga yëkkati ko joxe ko te jëmmi yàlla ji rek tax wallaahi xam nga loolu mooy devise murid devise murid Tuubaa la tuubaa li abdin muridin saadixin loxomoo bi xidmati aw bi hubbi aw adiyaati te xel ñeel na murid boom dafa dëggal murid boo xam ni dafa dëggal koo xam ni day liggéeyal sëriñam di ko jox addiya te di ko bëgg moo tax sëñ Tuubaa lim sosee yoonu murid jajjuba la jajjuba jàng julli bay waaw jajjuba jàng julli bay yaa ngi comprendre Baye Fall xam nga lan mooy julleem kalimatul xaq te yonente nee na man xaala laa ilaha illa muhammadu rasulullah maratan waahidatan fi umrika arama ila naari ku wax laa ilaha illa allah benn yoon sax dund rasulullah neen doo dem safara Baye Fall moom ba mu rawee moom du tay léegi ñi si dëkk nag ñi ci dëkk moom leneen la koo xamante ni saa boo xëyee ñu génnee la si diine ne la yow doo julli doo woor bokkoo si diine te saa boo xëyee di gën a dugg si diine ndax baat boobu ndax kenn du dugg si diine te waxoo loolu te it loo ci xamul nit ki jaamu yàlla am gépp xam nga lu mu ci bëgg kàddoom guy mujj buy dee wax laa ilaaha illallaah Baye Fall moom jël ko moom yow delluwaatal fee rek waaw li beneen mbir la yaa ngi dégg ñëwal si boobu yaa ngi dégg kon Baye Fall moom leneen la kon jàjju ba jàng julli bay kon murit liggéey mooy tax nga am sa dignité boo amee sa dignité kenn du la yab liggéey mooy tax nga sàmm sa ngor ba doo soxlaal kenn dara liggéey mooy tax nit ki duñ ko dugal ci benn tuuxa doona waaye boo nangul liggéey da ngay jépp te des na la jépp Cheikh Sidi Moutar loolu la wax te boo xoolee Sëñ Tuubaa dafa ni is xiila naf aman taxallu man nit laay lu suyuxul xulamaa ci ma xaalixul niraat nee na kémtalaay njëriñu taalibi mooy kémtalaay jox addiya sëriñam di ko liggéeyal ku dul liggéey noo jox addiya gis nga ko te ñeneen ñi sikkal Baye Fall ñëpp dañuy gis sëñ Ngom yi nekk yaraax di taxawal waaye bu ñu doon ca tool Baye Fall yaa ngi dëgg ca tool ya waaw mooy am xam-xamu nasaraan te du tubaab lu am xam-xamu diine te du naar lu dëgg loolu waxal ko Baye Fall mooy am xam-xamu tubaab te du tubaab lu mooy am xam-xamu diine te du naar lu fi ne ni yow yaa ngi ay diplôme yoo xam ku la gis dana kii de mbirum diine xanaa rek xam te Baye Fall gee tax daaru bay rek dimanche dama fay dajak benn waay ju sant Silla sëñ Fallu Silla mu ni ma xaw ma master 2 lay def mu nekk ci ndongo yëre yëpp daanaka yëre ndongo yi mu sol ak tànk yi pënd yeeg yooyu ma ne xoolal lii rek
fi ne nii bu fekkoon keneen ku dul Baye Fall moo mel ni yow ay kos lay dóor di jaay affaire kon gis ko kon liggéey joxe addiya loolu maanaam day farata ci yoonu murid kon Baye Fall moom dañ naan déraciné jeex na dem fenn ñu soppi sa culture waaw moom Baye Fall gi moom da nga ciy mucc newul ci moom xam nga lu tax xoolal photom bi lépp africanisme la amul lu tubaab def du montar du ceen gum takk dara moo ngi nii lépp fi lañ ko liggéey ci dëkkam bi yëre yeeg jalambaan gi yëpp fi lañ ko jëlee Serap Fall tubaab bi ni ko remarquablement intelligent fin diplomatie mooy kii waaw amoon xam-xam loolu raw ñëpp nag il est un fin diplomate jeex na loolu tubaab bi wax te boo demee ci Jazboul Mouride nee na baxrul foqamaa di fëri yu dëhri maay géejug dégg gi te kenn laaj sama jamono maam Serap Fall dafa doy war de amul morom moom daf ci liggéey ci jëf nag la rawee képp ba mu ñëw sëñ Tuubaa fekk na mag ñi kenn ku ci ne di xor-xorol waaye moom daa ñëw jël xin ma di liggéey di jox sëñ Tuubaa moo ko may tey lii mu am foo tuddee sëñ Tuubaa tudd ko waaw beneen penc boo demit man mi waa kër njenne la boo demee beneen penc xanaa ñu ni waxtaan dañ koy def ci sëñ sàngam boole ko sëñ Tuubaa waaye waxtaan boo tudd ci murit te tuddoo Serap Fall naa fekk nga mooy buntu ba walla kon jeex na li ko may lan la lu jëf xin ma kese sëñ Saliou Mbacke wax na ko nee na xaw ma lu ko may fu ñu tuddee sëñ Bamba tudd ko waaye pas-pas ga sa la bokk te mooy liggéey lu mu am rek jébbal sëriñam ndax daa jàng lu day tax loo gis am ko loo gis xam ko waaye liggéey day tax loo bëgg am ko te loo xamante ni nii bu ma ko liggéey am ko rus naa koo ñaan suñu borom loolu waxi Cheikh Ibrahima Fall kon li nga xamante ni mooy kon loolu moo gënal yàlla nag dëgg la mooy am ba mu leer ni lii yaa ko moom ko joxe ko te jëm yàlla jërë te yàlla xool li mu wax ku dépensé ci man moo wutal lu ko gën yàlla kuy jox yàlla loo dugg yàlla dana ci génne kuy joxe ragal yàlla dëgg du ay yii fii gars yi ne di seddal ak di dox ndànk ak yooyu mooy sëñ Cheikh jëmb ni muy def ak i xam loo yor jox ko yàlla sëñ Cheikh Fall Baye góor nee na joxe bu dee tax a ñàkk ku wotooti dootoo sax garaw man ba ma ndeloo ca xel comme nga laa xaañu waaye fi neen Cheikh naa fi lii ba mu bett ma tey laa xool dëgg sama bopp baa ngi sëq di ñëwaat kon ku wotooti dootoo sax garaw bu fekkee joxe bu dee tax a ñàkk kon gisee ko te Baye Fall bañ daree joxe ba tey bu fekkoon lii ñuy joxe defuñ ko te yàlla tax kon ñàkk nañ bu yàgg kon jeex na tàkk ku xool sa jëm di xadim yi waaw ndoxo mi tey boo ko fekkee mu dëkk si néegu ñax waaw tey jii bu doon li muy jëfandikoo si ndog yi li muy joxe si ndog yi rek def na ko ci lu jëm si kër ay sato la yor sato yi gën a rafet tey wax ma la Afrique waaye si àdduna bi moom ci lay bokk dëgg la de kon ñoom ñoo sax si liggéey waaw jox sëriñ bi te duñ ko booleeg dara maanaam duñ xaar sax wallaahi ku leen si gëlëm mbaa ku leen si xarab dëgg la te xoolal gis nga ndogal mi muy def sëñ Cheikh jëmb moo ko woo wax ko ngir ñu koy wane ndax jamono toll foofu mës ta bëgg ñu koy wane te benn àjjumaam boo ko jëlee teg ko ci balance Sénégal gépp ñuy gàmm nga jël seen gàmm bi teg ci balance mu daane leen xam nga luñ koy wooye jàmbaar yi ndog yi lañ koy wooye dëgg la ndax loolu daf koo liggéey wallaay ndeysaan ne àjjumaam yooyu bu si nee rek te li si gën a doy waar mooy bu romb bu ñëw day gàccal beneen c'est que buñ dugg foofu sax day indi yeneen kii kay fi mu ne yow moom xaw ma nu mu demee nii waaw waaye beneen affaire nga yow waaw maanaam ñëwal si kii bi rek maanaam liggéey bi joxe ndax yàlla daa mel ni maanaam joxe sax si ku xiif ku xiif nga jox ko tuyaaba yu bari la te loolu lépp si joxe la bokk dëgg la te sëñ Modou Aminta day wax ni àddiyee fu mu jógee bu fa defut góom fa mu jëm du fa faj dara waaw loolu nag laa bëgg nga loolu sëñ Modou Aminta taabullaay mooy sëñ Modou Aminta waa Dakar mos nañ koo siyaare xam nga lu mu leen wax da leen ni lii la ñu ne ko joxoñ mu ni koo joxoñ de benn baaraama jëm ci kawam ñeenti sa kaw mu ni koo joxoñ yéene ko safaan benn koy dal ñeenti sa kaw bu dee lu baax benn koy dal ñeenti sa kaw mooy man hamida saalihan fali nafsi alxuraan ay kitaab lañ koo xam nuuru daarim da koy dóor mu daan ak kaamil alxuraan kooku te ba pare di jëf waaw xam loolu leneen la rëy jëf nee wax sax jëm waaw xoolal loolu waaye xoolal loolu li maanaam ni yàlla fonkee kon ki nga xamante ni day joxe te yàlla rek tax waaw boo xoolee sarax sax daa mel ne loolu moo ko waral sarax sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñu sarax boo demee ci Masaalikul Jinaan buntu la fa def boo xam ñetti paas la sarax rek tem boo ko doon waxtaan xajul ci émission moom bu waa ji di waxtaan nii di firi par baat di ko saraa xajul ci 10 émission ci sarax sëñ Tuubaa ne ñi daan saraxe bokk na ci ñi ñuy keral ahlu bayti Rasulullaah ak ñi daan saraxe te sarax kat li muy bëri doole naa la wax ay njëriñam nag waaye addiyaa ko pour doole foofu Cheikh Modou Fall waaw benn sarax dalay fegal juróom-ñaar fukki buntu balaa ak ñaar 72 buntu balaa yi gën a ndaw yi ci gën a ndaw nag siti la ak gaana barasin ak jusaam la wax ci saraxe nit day saraxe tay waroon na dee suba yàlla yokk jaram 12 ans Mame Ibrahima waaw daa am xaritam boo xam ni
yàlla dañu ko sa xarit bii de guddi gi lay faatu mu xëy fekk ko ca marché bi mu wax yàlla lii nag mu ne ko dama laaj ko daa am doxoon démb bu xiif ñëw këram mu dem bay waaj a reer waa ji ñëw ni ko suba ba léegi añuma reeru ma ndékki te Mikaayil la de moo soppale ko noonu de mu ni ko duggal fee lekk ko ba mu jeex ndax moo nekk ak mooy lekk ak yow tem nga rusuma mu lekk ko ba mu jeex yàlla ci loolu mu yokk ay fanam 12 ans ci sarax waaw léegi ki nga xamante ni moom comme Baye Fall yi nii def nga xamante ni moomalutuñ seen bopp dara fi mu ne da ngay gis koo xamante ni sax comme par exemple bu ñu ko jëlee ndogu yi ñuy def nga xam ni newul comme nit ñi li ñu xam nekk si di car taxi yeeg yooyu di leen laaj ñoom ñooy génne seen propre argent yow yaay génnee sa xaalisu bopp yaa koy dajale dox ko daayira ba nga bokk mu jox sëriñ ba teg si boo koy togg yaay dem Touba toggi ko fa sëriñ ba nekk yaa ko fay fekk bàyyi say yitte nag say liggéey waaw togg fa togg woo xamante ni mu neex la teg si yow yaay nekk si naaj ba yaay def lépp maanaam te doo ko mos da ngay boole joxe sa addiya joxe sa ñaq joxe sa doole joxe lépp te doo ko mos def ko rek ngir yàlla kooku ndax bokk na ak nit ñi déedéet Baye Fall daa raw il est le meilleur adduna Baye Fall mooy le meilleur xam nga yàlla dani saxaaba yi da ko woon ñun ñoo ko fi dekkalaat ku du Baye Fall yi képp sëñ Mountakha wax na ko jàmba neen Seera Fall te am na lu ma waxoon sëñ Fall Fall mu sëñ mu raminta dañu ko lépp Fall ba tey jii booy yi duñ ko sax méditer lépp Fall googu lépp Fall dara la def Fall lépp Fall aajoy jaam yëpp Seera Fall la koy faj li sëñ Tuubaa yor lépp it Seera Fall la ko lépp Fall daa bari de léegi nag boo xoolee maanaam wàllum joxe addiya li ci ne ci ay ngëneel kenn xamu ko xam naa émission bi ndeysaan xam naa bu ko toog ak waxtu bi waaye dañ koy tënk beneen yoon rek comme ndeysaan thème yooyu la beneen yoon bu ñëwee gën a yaatu insha allah ak sa kontaan nañ lool jërëjëf xam nga ni lii bu si toogoon ay junni at du tax mu jeex dëgg la wallaay ndeysaan loo naan wuy yokk mar la dëgg la loo ndax saa bu nekk rek loo wax rek da ngay tijjiwaat bunt boo xam dañ si mën a féey lu yàgg dëgg la te duñ ko jeexal moom dëgg la kañ mooy li sëñ Bamba waxoon nag dee leen sotti si man dee leen tànk si man di sotti si man fàggu leen si ñaar fi ngeen sotti du fees fi ngeen tànkee du jeex kon loolu mooy sëriñ bi keneen ku dul moom nag boo ko waxtaanee ñetti fan mu jeex waaw fi mu ne te dugguñu sëriñ bi nag moom dugguñu sëñ bi dugguñu Seera Fall waaye si ay waxam ñetti waxam rek lañ tëgg ay ñetti yoo kon ñi ngi santaat bu baax jërëjëf nga xamante ni ñooñu doon teewlu si jotaay bi pas-pas tey ngeen ñu dalaloon si ki nga xamante ni mooy Baye Serigne Ngom di jàmbaar loolu ndax ku dégg waxtaan bi xam ni xam-xam la waxtaanee waaye ak yéene itam la waxtaanee kon ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm Baye Serigne kon ñu jox la nga tàggoo akasa jërëjëf waay jërëjëf sëñ Mbaye Lo yow it ñoo ngi lay sant bu baax ndax jotaay bi waroon nañ ko def ay maanaam bis yële waaye yàlla dogal ak li ci xew gi yëpp ñu ngi leen koy jéggalu tey sant di ñaan ci baaxu Seera Fall lépp loo xamante ne ñoo ngi koy sàkku ci liggéey Seera Fall ak yéene li ngeen di sàkku lépp yàlla nañ ko Seera Fall jàppandal barkeb Seera Fall jërëjëf Baye Serigne ñi ngi sant nag ñëpp rek ñi nga xamante ne ñoo doon topp jotaay bi bu soobee yàlla di ngeen ko fi gisaat léegi du yàgg ndax lii faaw ñu gën ko yaatal ñi ngi sant bu baax mbooleem ñi nga xamante ni ñi ngi doon teewlu waaye sant ki nga xamante ni mooy Baye Abdou Ndiaye mi nekk si xarala gi sant mbooleem murid yi nga xamante ni nag sunu mbégte moom la ñuy safoo bis bu ne guddee bëccëg suba ngoon muy mbooleem daayira yuñ bokk wala mbooleem jotaay yi nga xamante ni dañ faa nekk waaye ñi ngi sant bu baax nag kër gi nga xamante ni ci lañ bokk muy waa ñaari Baye Fall sant nañ ñëpp tàmbalee ko ci jëwriñ yi ak ki mujjee tab bi ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm day gërëm mboolem murid yëpp rek wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ña jébbaloon yàlla ak yonen ba seeni bakkan ak seeni jur raw nañu ñàkk ak lu dee si ragal ñoo def lu wérul lu rafet ñoo am lu wér lu rafet ñoo nangu nawet ñoo war saxaari ndigal njébbal gu wér rekk wér moo am njariñ ku ko def raw lépp loo bañ te jot loo bëgg jag te jagal ñi léegi bafungu ñi léegi waaxu ñi wari fas murit ya faf dugg gaalu cant benn fëxal ñi léegi rootaani ñee ngi jajj ñee di nasal